salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon te di leen ziar di amaat mbégte ñëwaat ak yéen ci seen beneen tomb xam-xam tey nag dañoo ñëw indil leen benn secret boo xamante ni ñu ngi ciy wax yéen ñëpp na ngeen ci ragal yàlla yéen ñëpp na ngeen ragal yàlla ci secret bii ñi nga xamante ni ñu ngi koy dugal muy secret fa buhita lazi kafara mu nekk secret boo xamante nag wax dëgg yàlla dafa bëri ñu ñuy woote du ñu jot du ñu laaj ci mbiru noob dañuy laaj ci mbiru koo xamante ni da ko wan ginnaaw moo xam góor moo xam jigéen nekk ak moom benn jamono def ci yow lu ne nga xëy xaw ndaw ci wan la ginnaaw wala nga nekk ak góor mu xëy wan la ginnaaw bëgg a dem xooli beneen jigéen secret bi yéen a ko moom. liñ leen di njëkk a wax nag mooy ngeen abonné ci chaîne bi te di partager vidéo yi te di ko aimé pour dooleel chaîne bi ba nga xamante ni incha allahu rabbi vidéo yi fi ñu bëgg mu yegg dina fa yegg ñëpp jëriñu ci incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla. loolu bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi koy sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéen ñi abonné ngeen bës m bi ñi abonné gut nag ñu abonné ci chaîne bi te bës m bi ñu bu defee incha allahu rabbi yeneen vidéo yi ñëw ngeen mën koo gis képp koo xam ne yittewoo na lu mel ni listixaar lu mel ni seet ci diggante wala lépp loo xam ne bëgg na ko rek incha allah numéro whatsapp baa ngi noonu bu ñu ci contacté rek incha allah danañ jëflante ak moom ci beneen anam waaye secret bi ñu ñëw leerale leen ko nii ngeen koy bindee da ngay bind kun def 66 ci digg bi boo paree nga def fa buhita lazi kafara 3 fois nii nga koy bindee ba man ñetti yoon bu ko defee sa tur mooy ne ci kaw turu xale bu jigéen bi wala turu ki ngay sàkku moo ne ci suuf bu dee jigéen la mooy ne ci kaw ku góor ki ne ci suuf nii nga koy bindee boo paree nga def ko saafara ndox mu yem nga teg ko ci gaz wala nga teg ko ci safara nga teg ko ci benn pot bu ko defee nag incha allahu rabbi nga baxal ko boo ko baxalee ba pare moment bi nga koy baxal da ngay liggéey aaya bi mooy fa buhita lazi kafara yaa ngi koy liggéey 1528 moom ngay liggéey aaya bi pendant ñetti fan noonu nga koy teglante ba man ñetti fan ñu ngi lay wax ne billahi lazi laa ilaha illa huwa képp ku ko def boromam dina la nangul dina la topp lépp loo bëgg loolu la bëgg loo bañ loolu la bañ fi ngay xool foofu lay xool bu ko nit ñi doon influencé àdduna bi yëpp bi ñu dajoon di ko influencé tamit mënuñ ci moom dara li nga bëgg rek loolu lay def moo tax nag ñu ciy digle na ngeen ci ragal yàlla na ngeen ci ragal yàlla na ngeen ci ragal yàlla joxe bii ñu koy joxewuñ ko pour dara dañ koo joxe rek pour yàlla tax képp ko nekk na ci jafe-jafe yu mel noonu yàlla suñu borom boo ko liggéeyee yàlla suñu borom mën a ànd ak yow ci loolu ba nga xamante ni incha allahu rabbi soxla ba dana mën a faju kon nag ñu ngi leen wax ngeen ragal ci yàlla beneen yoon lii mooy secret bi nga xamante ni tey fas yéene na yéene may leen ko baaxee leen ko parce que bëri nañu ñu woo jotuñu waaye nag wax dëgg yàlla lépp bi ngeen insister da ngeen ñu jot incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah